ñu waxtaan tigi nag tigi ba xam ne xisbu ak wird bokkul xafiif kaamil yooyu ay ahsaab la du wird wala du al wirdu laazim fil xaraka al muridiya wird bi nga xam ne képp ku ko jël doo nga ab sëñ Bamba nga tigi doonte ne liggéeyaloo ko mooy al wirdul xaatim kañ la ñëw am nañu ne waaw sëñ bi kat moom kon joxe woon na wird wa nee na ci gànnaar ni kat ak sa sin la ko suñu boom jox wird wa waaw al wird bil maana al am bil mafhum al am secret bii salaay salaam moom ma ko jox ne yàlla ko jox kooku wird la bil mafhum al am ama bil mafhum al xaas nag wa bil axas al wirdul xaatim bii njaareem la maanaam jëm sa sin la nga xam ne mooy nihayatul mata sëñ bi mat na sëkk lam doon wirdi wii la ko sun borom jox nga ne moom bi matee sëkk lam doon mel na ne mënatul a jéggi ab jéego booba lañ ko jox wirdu xaatim sëñ bi booba bi matee sëkk lañ ko jox loolu de xanaa war naa junj dara moom. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Fallou Waké Mbacke jërëjëf alkala waaw loolu nag lu mat a taxaw seetlu la mel na ne mënees a ko tuddee ab zaahira ko mu ne ko mën a tuddee ndax nit ñi moom dañu may def polémique loo xam ne mën naa am tax léegi du ko jar mooy gis-gis bi ñenn ñi am ci jàpp ne xëy na du ma de sax ñenn ñi ndax day mel lu yaatu ndax ci kenn laa ko déggeegun wax dëgg yàlla kon rafet njortu la kon naaw la ci doxinam waaye nag xam-xam it xam-xam la ay xalaat it ay xalaat la ay afkaar la muy ñi gis ne day mel ne al ahzab ak al awraat bokkuñ benn ñaar li ñu tuddee nusqa xafiif ak xaatam ñu jàpp ne xafiif ak kaamil ak xaatam al wirdul xaatam bi mooy werdu dëgg-dëgg bil mafhumil xaas wala bil mafhumil axas ci ni mu ko waxee bu dee xafiif ak kaamil nag ay ahzaab la loolu moom wax dëgg yàlla doonu lu ñuy jàpp ci ay anam yu bare bari te boo déggoo ki ko wax it fi mu dellu day mel ne istidlaal bi dafa ndotal al jaanibul aqli rek ci gisin loolu nag moom diine ak Sufyaan benn bu ñu doon daanaka doxewut noonu ndax bu dee ci mujj gi dëgg la nit yàlla moom lu mu gën a jëm kanam bu fekkee xas na bàgg ci maqaamam gis yonent saa salaam yaqazatan laa manaaman kooku lu mu gën a jëm kanam rek ay maqaam day yokk bu ko waxut ak bu ko waxee bu dëkkee lekkee na dëkkee ne rawit day mel ne fa mi toll na fa ba noppi day wi waay dut dëpp wali bi nga xamee ne ak njëlbeenam mën naa gën ak mujjam mooy ki nga xam ne aggul ci maqaamam gis yonent saa salaam yaqazatan laa manaaman loolu moom lu ñu xam la ki xas ba gis ko yaqazatan kooku noppi naa yàqule ku noppee yàqule nag day mel ne saa yu xëy day yokk rek daanaka mësu bu jeex ci yàlla duutu bàkkaar yooyu si Musaa ko doon wax ak naan kat man duutu tàggoo bàkkaar fu mu ko xeeti yooyu yu mel noonu lay xaw a junj tuuti kon wér na ne sëriñ bi ci mujjam ci njaareem ay mbiram day gën a gonfale day gën a kawe di gën a màgg di gën a rëy lum laal barke ba tey du bokk ak jiitu waaye nag loolu bokkut ak isne bokkut ak ndigal mi ngi mel ne alxuraan rek kon xam ne yéen sam lu mu gën a jóg day gën di mat di gën a kawe di gën a yokk ci daraja waaye la ko yàlla joxoon ndigal ci mu jotoo ko ci njëlbeen ak li mujjee jotal ëppante wuñ ay maqaama ndax gis nga ne xaj ci at yu mujj yi lañ ko farataal koor ci ndorteel gàddaay gi lañ ko farataal jihaad ci ndorteel gàddaay gi lañ ko farataal ahkaam yu bari ci ndorteel gàddaay lañ ko farataal julli ci njëlbeen ak nubbuwa gi lañ ko farataal te ñëw na ci xadis yonent sama wax ne julli la yi njëkk a peese ci mbiri jaam bi bu baaxee lépp baax bu ko ne la ca des jërul am yaakaar julli it moo ci am àtteeb ku ko lànk def ñu ray ko bu dee koor ku ko lànk def kenn du ko rey xaj maaka ku ko lànk def kenn du ko rey asa ku ko lànk def mën naa xeex ak moom waaye yuru àtteeb dañ koy rey comme nii dañ koy jël xon ba tan daal waaye juru at yooyu ba juróom misaal moo kenn ndigal yi yàlla njëkk a joxe ci loorteel nubboo ga ak yim ko njëkkee ci njëlbeen nubboo gi wuute woon nuñ leen di jàppe yëpp ndigal yàlla loolu nag mooy awraat nitu yàlla it xanaa moom mu tàqali leen boppam ne bii xisbu la isnul am laa ci joxe bii werd la waaw waaye fekkee tàqalilu ko boppam moom déedéet te yaakaar naa giseetul fenn fu suñ bi binde ci werdul xafiif wala kaamil ne ay xisbu la du ay awraat bal da ciy bind sax ne hada huwa al werdul maxuudu min allah bi waasitati rasul bi ila axiri bind ko comme noonu kon suñ bi moo ko tuddee boppam werd wa bu ko tuddee nag werd am ñaari mafhum xisbu werd la bil mafhumil xaas am waaye werd la mafhumil xaas loolu ku ko bëgg a tàqale nu taalibu ko bi dalil
dañuy soxla ngeen nuyu dalil boo xam ne da nga naan fii la sëriñ bi waxee ne kat xafifa kaamil xisbu la werdul xaatim mooy werd waaye lam bind ca werdul xaatim hada huwa al werdul xaatim al maqsum bi rasulil xaatim mooy nam bind hada huwa al maqsum rek fu mu def werd dafa bind kon nag yow bëgg a tax yin ne werdu gii lii la jublu werd muy xisbu werdu gee la muy werdu yow la ñu indi dalil nga woon ñu fii la ko suñ bindaat loolu lu ma tax xam la ginnaaw ñetti nusxa yëpp kaamil bi xafif bi xaatam bu ci rek suñ bi def bind hada huwa al werdul maqus min allah wax dëgg yàlla yow mi ko bëgg a tax yin ne werdu bi jublu ci werdu xisbu la jublu yaa war a indi dalil benn ñaare bay mooy sëñ Modou Lamine Diop Dagana ku ne xam na ko ci nim lu muy sëñ bi aminu sir la woon jaxasu sëñ bi lool yàgg ak moom lool xam ci moom loolu muy ku ñu rafet ci moom njort bind na ci àll ixna xadis fi xabaay radil xadim indi siyax yi xafif tuddoo ko ay werd booba moom sax bi li gën a yéeg mooy ci ixna werdul xaatam bi tasyil zeydu la ko def zeydu la mooy mbicc mooy am ñambaas moom noonu la ko def am ñambaas ni sëñ bi daana ko jox ñuy soog a jóg xataa yataraqaa wa yataqawwaa bu ndee ba tàmbali dëgër yokk yéeg soog a jël yeneen awraad yi ci des loolu ba tey kon loolu leer la si Modou Lamine leer la si Modou nag jàpp ma ne si Modou Lamine nit dana am benn fatxu ci werd yi loo nga xam ci wàllu wi jàngat nii léegi nag mber mel am na yàlla ko jari koo soob waaw waaye jàpp ma ne daal ci wàllu diraasa ko ilmiyan yow jàpp ma ne nit dana ko ci jiitu moom si Modou Lamine wax dëgg yàlla ndax ci ñi njëkk la bokk ñi ko jële boppam seen bi ci la bokk nusxa yëpp nag ba ci biñ joxoon suñu Mbàkke Buso nusxa siram wuldi ismu wuldi afa ahmar ñëpp ay nusax yu jóge si ñoom satu jaxate yëpp seen nusxa yi ñu ci bind ndoor see boo leen ci tàmbali bi liñu ci mooy hada huwa al werdul maqus min allah loolu sëñ bi di bindal boppam ci mbindum loo xam sëñ bi nga ciy gis kon nag ku bëgg a dikk na ne du werd bi xisbu la da ngay indi dalil nag wax dëgg yàlla dañ lay sàkku nga indi ñu benn bay na bu leer naa ñi kon loolu daal du luñ war a laam-laamee am maa nag mujjug sëñ bi ci la génnee werdul xaatam te boo fekk ne mooy xaatamatul motaaf wër na ba toog nag di war de aña ab añam fa la gën a feese ba lu mu génne loolu moom amuñ ci sikki sàkk waaye loolu mën naa feeñ ci xasida yi feeñ na ci it moo tax mu bindal ko boppam ca nem ne maa katabtuhu baax na xamba shahid naa bi karamin li ma bind ginnaaw xamba shahid naa bi karam bokkute la ma njëkk bind avant loolu bokkuñu te téewut yu njëkkee ba tey mi ngi fi di def li muy def ci taasir def li muy def ci jeexit toll fi mu toll ci maqaam ak ci martaba waaye moom daal tafaawut bi am ci diggante ay mbiram ay ndigalam ay awraat ay ahzab ay xasaay li muy joxe tafaawut ba moom moo koy nassal bu ko nassalut duñ ko mën a àtte ñun awraat yam mu gisu moom fu mu ko tàqalee ne xafif ma kaamil xisbu la xaatam bi mooy werd bi déedéet xasida yi daal saxal na ne la ma bind laataa xaama shahid naa bi karam bokkul ci nangu suñu borom gi ak la ma bind ci baax daa xaama shahid naa bi karam loolay wuutege moom moo koy wax waaye du ñun ñoo koy xam ñun moom taasir bi muy am ci yow ala kulli daal daf koy am rek di wéy lam bind avant lam bind après noonu lay demee moo tax bu dee ci awraat daal luy moom wax dëgg jàpp ma ne wax duñ war a kii loolu yëg-yëg la ki ko wax na damay jàpp ne xam nga nit moom ñaare dex ga la gànt rek ngay jàpp moo di dex li ñaan mbër ka la jàggi rek ki la jàggi teg suuf rek ngay jàpp ne mooy mbër ginnaaw ki ko wax kuy góorgóor la day jàpp ne kon am na fu mu jaar xaatam ba am ci xëy na lu mu ci yëg loolu tax mu jàpp ne moom rek ka di werd waaw ndax kat nit fi ne moom boo ko joxee pot ndox bu mënta jeexal bu naanee jàpp lii rek ka di pot waaw lii rek ka di pot ku ngeen mus samay téeméeri junni ka xëy may ko téeméeri junni day jàpp ne yow rek ka di tab moo tax sufiyanke yi am luñ nangu lool kuy dox ñu yëg ne yaa ngi dox da nga wax ci mbir loo xam ne day jàpp ne loolu yow la concerné yow yaa ko jàpp ba yàlla defal la ca taw feex nga am ca loolu tax nga jàpp ne lii rek a fi ne xëy na kon ki wax lii dafa téye xaatam dund ak moom lu tax moom ci yëg-yëg bu doy ne mu jàpp ne xaatam rek a fi ne xëy na waaye ku yëg xafifit xafif la ko yëg ka yëg kaamil la ko yëg waaw ka ku yëg ci leneen la ko yëg mi ngi noonu loolu laa xam naa ci gàttal loolu lañ ci mën a tënk waaye li ma bëgg a leeral rek ci gàttal mooy njëlbeenu waliyu bu àggee ci maqaamam xutbaaniya àgg ci gis yoon sansam jëxran njëlbeenam du bokk ak mujjam mooy gën a fees moo tax alaaji ne sëriñ bi ne wa umri idal jinaani aidu loolu mi ngi ba tey xaatimatul maxaas ci jaawartu kon ak njëlbeenam ak waaye nag bu dee ci li ko yàlla digal moom moo am sañ-sañ yu jëfandikoo mu ko soobee lu njëkk la ak lu mujj la ñooy yam masante gàggante ko ci kumba du tudd turam ci diggante xaatam boobu bi ma koy soog a njëkk ak daa ko jëfandikoo muy la xat daal dama am na wax ku ma dafa alxuraan dara tuutiwu ci waaye ci wàllu werdu day mel ne xafif ñoom ñii ak kaamil laay gën a am dawku ci lay gën a am yëg-yëg ci xaatam la xat jaakum naa waaw waaye duñ xool loolu ne bi amul ay istixfaar amul ay salaatu ala nabi aaya la xat jaakum bi la bu dee xafif bi am na aaya la xat jaakum am na ayatul kursi dégg nga am na salaatu ala nabi am na istixfaar am na nangam waaye nag yow li nga xool mooy izni bi ngay gëm ne kii la ko jox bu la jàngalu benn fatiha ak mu lay jàngalu kaay bi lépp ñooy yem ci ndax izni bee tax ndigal li mooy tax noonu lay demee kon
kon daal lii wax dëgg yàlla ku settantal ni sëñ bi bindee da nga xam ne mi ngi noonu ki nga wax na may naa rafet moom jot jàpp ne xëy na yëg-yëgam ci la waxe xëy na it xaatama ko jàggi ruur ndax dégg naa mu wax ci moom ay tolluwaayam xëy na waaye daal li leer mooy sëñ Modou Lamine Diop Dagana xaatam bi zeylu la ko tudde tasyil maanaam loolu sax amuñu woon ak wuute ci suñu diggante ak ñenn ñi ndax xaatam ko ku bëgg a def maaxuus da nga koy jëfandikoo ci waxtu yi nga xam ne maaxuus mu suba ak ngoon baax da solaati soppi wa baax dal xasr ñaar yooyu ku ko bëgg a def tasyil nag mooy nga yor xafiif wala kaamil di ko jëfandikoo ginnaaw suba ginnaaw taksaan te bëgg a jëfandikoo xaatam ka tasyilin mooy comme ñambaas boo ci yokk boobaa baax da as-salawaatil mafruuda yi ci des te mooy maa bayna duhri wal asr wa maa bayna al maghrib wal isha wa maa ba'daha noonu fi mu dem waxee nga ne kon ginnaaw tisbaar ginnaaw timis ak ginnaaw gee nga boo ko defee al awsaatu xamsa yëpp bu ci nekk da nga ci yor lu leetar lañ ci gis boo xam ne si mu moo ko bindoon am ko doon leeral te moo bindoon ne xaatam bi dañ koy jëfandikoo ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan bindaat kenn leetar di ko leeral nag leeral nga ca la ko gën a détaillé woon ko ne ki koy jëfandikoo ka maxuus ka laasim def ko comme werdu laasimam moo koy jëfandikoo ginnaaw suba ginnaaw takkusaan ki yor xafif wala kaamil nag di ko jëfandikoo ka maxuusin ka laasim kooku mooy jëfandikoo werdul xaatam bi maa bayna duhri wal asr wa maa bayna xisha wal maghrib wal xisha wa maa baxdaha ay wa maa baxda al xisha ñoo ko ñetti waxtu yooyu la léegi da nga xam ne bi nga xam ne moom waxtu bi ñu koy jëfandikoo bële bu dikkee sañ na koo buux da boobaa kopp doole kon kat ginnaaw moom boo jëfandikoo xafifa kaamil mën nga jëfandikoo xaatam ci ginnaaw suba ginnaaw takkusaan waaye boo jëfandikoo xafif wala kaamil moom mooy doon ginnaaw suba xaatam tuxu ñëw ginnaaw tisbaar ginnaaw timis ginnaaw gee kon da ngeen yële kon mi ngi noonu duñ mën ne bële ëpp doole ba ëpp doole waaye daal li leer ba leer moom mooy liñ xam yett yëpp maaxuus la boo ci jël def ko comme maaxuus lay doon loolu moom mooy li leer boo ci jëlee maaxuus la waaye bu bëggee def tasyil nag sa maaxuus mooy xafif mbaa kaamil nga tasyile xaatam def ko ginnaaw tisbaar ginnaaw timis ginnaaw gee lii daal wax dëgg yàlla mooy liñ jàpp mooy liñ xam yaakaar na ne mooy li wóor nit ndax dex gala gand nga lap ca rek ngay jàpp moo di bex kon ku xaatam gand ba mu lap ca mën naa jàppe xaatam rek di maaxuus sañ na ko ka jàpp leen leen waaye bu dee ci wàllu xam-xam ne ñuy jàngalee ka leeral moom li leer mooy yett yëpp boo ci jël boo ko def comme maaxuus la boo jëlee xaf mbaa kaamil sañ nga barkeeloo xaatam di ko def comme tasyil waaye ba ginnaaw suba ginnaaw safurlaa ginnaaw tisbaar ginnaaw timis ginnaaw gi nga jëfandikoo maa ngi jégalu baax suñu faru kàddu gi xam naa ne daa fekk may doxantu tooguma benn place moo tax mel ne luy xaw a lox noonu waaye loolu rek lañ ci bëgg a tënk incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw bismillah am na mbokk moo xam ne moom neen doon sàkk ko leeral ci dafa dégg ñuy wax ne wérdul maaxus wi mi ñuy tudde al wérdul xaatim mooy dëgg-dëgg wérdu yi yeneen yi ay ahsaab ay xisb lañ waaye bee mooy wérdu dëgg-dëgg mu ci sàkku leeral waaw boobu tontu woon nañ ko ci ginnaaw wax nañ wax jooju dëgërut doon lu ñu war a jàpp ci niñ gisee noonu indi woon nañ ci firnde itam li ci jiitu mooy Sëñ Modou Lamine Diop Dagana moom wérdu bi da ko fekk gànnaar nekkoon na gànnaar nga fekke la seere moom maa fekke borom Nafaat Miski téeram boobu mu bind wax nañu sëñ bi yër na ko te ba mu ci indi ne sëñ moom la leen joxoon mooy benn ci bii ñuy woowee xafif sëñ Modou Lamine Ixnaa itam ba ci indi na ci loola nun ñii gis nañ mbind moo xam ne sëñ Mahamadul Habib maam Cerno radiyallahu anhuma moo ko anhum ñoom ñëpp moo ko bind te ba mu koy bind daa wax ba àggale daa wax ne mbind mii na la wóoral wérdu wi maa ngi ko toxale ci mbindum loxum sëñ bi benn wuute amu ci noonu yor nañ mbind moom am nañu ko yor ñu bari waaye mbind moom sax sëñ Mahamad Amin sëñ Mahamadul Habib da caa indiwaat lu am solo loo xam ne am fiqhul awraad da caa indiwaale daa teqale wérdu wi indi ci muqaddamaat yi ak xaatimaat yi ak aslul wérdu wi neen aslul wérdu wi muy tax ñaan wérdu dëgg-dëgg nga boo tab joon mën ko def mooy yii mooy xasbiya bi ak astaxfirullah bi astaxfirullah azim allasi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ak xasbiya allahu gi ak laa ilaha illa allahu gi ak salaatul fatiha gi wérdu yëpp day am salaatul fatiha boo ko seetloo ne ko sëñ Modou Lamine indee ca Ixnaa ne salaatul fatiha sëñ bi neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci def moo ko joxal te bii ñu tudde alxaatim amul loolu asul wérdu yee ñu wax ci yee nga xam ne ñoom sëñ Modou Lamine Diop Dagana saxale na mooy wérdu bi la borom Nafaat Miski saxal ko te ñoom sëñ bee leen ko joxal ak borom dallu maraama dalil wax xafif ak kaamil te moom sëñ bee ko jox sëñ Modou Lamine itam fekke na ko sëñ am su jaaxle ñi ak sëñ Mbàkke Buso yooyu yëpp ñii sëñ bee leen ko joxal seen bopp te ñoom ñëpp ba leen sëñ ba joxoon ñu wér toxale ko ci ñoom ñoo leen ko jox boobu du xaatim bii te ñoom nag ñoo ña fekk woon mbir ma doon ñoo xam ne jumtuwaay yi ñuy natt xam-xam ba war koo jël ëppalee na ko du yomb bu ñu ko ëppalewut kenn mooy ca maanu ga ak ci fekk mbir ma ba muy xew ak ca kay joxal leen ko boppam wax leen lam cay wax te ñoom nag wax nañ ne bii xaati benn mooy ci xaatim bii wérdu bi la sëñ Modou Lamine indi na ko tag ragal yàlla ak seen ragal yàlla ñoom weesu na di waxal sëñ bi du mbaxut kon
wérdu ma ku ko bëgg wax loolu wax ju yow doon wax ju dëgër ju ñu war a jàpp te ñu jàpp noonu ku ne nag sañ na am gisul boppam waaye nag lii moom mooy li nga xam ne ku teg ci xam-xam rek xam-xam daa am yu muy laaj ay firnde waaye ci wàllug maandu ci wàllug wax loo xam ne da nga koy am firnde yu wóor koo xool ci yii ñii mënuñoo juume noonu te fekk mbir mi maandu yëpp daje ci ñoom dañ toxale jëriñ sëñ bi joxal leen ko ñu fekk mi ngi ko joxe àdduna ak yëpp ñooy lañ bind moom wax jooyu kenn ku wuti waa ñoom seen ginnaaw bëgg a say wax moo gën a yow bàyyi ci seen wax ñoom ci koy topp ak maandu ak koy dox ci xam-xam ci koy topp ak maandu ak koy dox ci xam-xam te sëñ Mahamadou Amine Diop Dagana bi ko sëñ ma joojo moom doon laaj mi ngi koy tontu waxoon na ko ci ginnaaw day loolu tudde xaatim te da koy firndeel itam mooy li ñuy wax aslu wérdu bi amul ci xaatim kon wax jooyu day mel ne sax xanaa ko doon wax mu wax loolu ci xaatim moo gën a yey moo koy wax ci yeneen awraat yi wallahu taala a'lam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Ousmane dong li nuyu di la siyaar di la jaajëfal. waaw moom de bokk yi de li ñu wax moom daa mel ne moo gën a dëgër xam naa sëñ Moustapha daa xir rek waaye li mbokk yi wax de moo gën a yanu maana ndax wérdu moom daa mel ne yax naa ñëw ci yoonu murit ndax ginnaaw maa ngi sëriñ bi yëg seexal ñooyu moom boobu demagul géej boobu moom wérdu ma ko samagut bi mu demee géej it diiru yu metta di manqué tu yomba am wérdu murit amagut mu jóge Gabon ñibbisiwaat Sénégal defaat fi 1902 1903 ñu yóbbu ko Gànnaar ci ñeenti at yi mu am Gànnaar ci la wérdu Mahfuus dikkee kon nekk taalibe bu Sëriñ Tuubaa du sart ci murit ndax loolu nag xëy na ku bëgg am cër yu kawe foofu ab jaaruwaay la ci yàlla subhanahu wa taala waaye Sëriñ Tuubaa moom dafa wooteeg gaa yu baax yi ndax fees mën a jëriñoo ci moom dafa bari maanaam fees mën a jaar ci moom liggéeyal ko ba doon waaja dëgg-dëgg daa bari dafa bari lool man nga sax mboolem mbal di xeet yi yëpp rek man sañ jaar liggéeyal ko ba doon ko maanaam ba doon waaja la bëgg wax te sax al wérdul xaatam bi muy wax moom boo demee ci fi ñuy koy leeral di sart yi am na ci yoo xam ne dañuy wax ne wérdul xaatam moom sëriñ bi liggéeykat yi la ko daan jox mooy wérdu diggu njoloor diggu tisbaar bu ñu tolloo waaye koo xam ne yow doo ab liggéeykat maanaam dañuy bëgg boo ko yoree nga boole ca xafiif wala beneen ci wérdu yi waaye moom donc ber ko di ko wérdu daa mel ne taamuy doonte baax na nag waaye daal gis naa ko ci mbind yi daal foo xam ne dañ koy leeral ne ku koy yor moom képp maanaam doon na baax lool nga boole ko beneen ci wérdu yi wala xafif wala kaamil waaw wala yéen demee waaye ber ko moom kese def ko wérdu nii rek moom duñ ne du waajale waaye sëriñ bi dañ ne liggéeykat yi la ko daan jox nga xam ne bu bëccëgee ñoom buñ noppaloo moom la ñuy noppaloo waale loolu nag ci mbir yi laa ko gis noonu rek mi leeral wérdu Mahfuus waaw maa ngi siyaare ñëpp tey jéggulu xam naa daal wérdu moom baax na lool waaye ku mënta wér yàlla moom fi nga mën a amee dafa bari yàlla xam nga boo demee maa ngi guddal boo demee ci hadis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne commerçant bu wóor ëllëg yawmal qiyaam moo ko yonent yeeg shuhada yeeg saalihiin yi ñooy bokk ñu nekk
ñoom lay àndal lu ko may mooy wóor gu mu wóor ak sellal gu muy sellal jëflante gi muy jëflante ak jaami yàlla yi. li ma bëgg a wax foofu mooy kenn ku nekk fa ngay sab liggéey man nga ca am yàlla bu wóor a wóor a wóor boo ko dee sellal waaw man nga caa liggéey yàlla bu wóor a wóor a wóor ndax noonu ko ci commerçant bi noonu demee ci baykat bi noonu demee ci sàmmkat bi noonu demee ci nappkat bi noonu demee ci maçon bi noonu la wala bale ci ministre bi noonu la wala bale ci téer ba noonu la wala bale képp koo xam ne da ngay nekk yaa ngi ciy sellal di góorgóorlu ngir jëmmi yàlla bàyyi xel yàlla foo toll mën nga caa am yàlla ëllëg yawmal xiyaam mu rawate nag mu ànd ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ko liggéeyal xam naa sëñ Moussa Daxir rek waaye wax moom jàpp naante ne man naa wuteeg li nga xam ne moo nekk logique moo am daal moom nag borom xam-xam lool ku bëgg lu baax lool wax dëgg yàlla jàmbaar la ku nangoo góorgóorlu la waaw bàyyi ñu wax dëgg man de koo naw la waaw kon naw laaw lool wax dëgg yàlla waaye nag am na wax yoo xam ne boo koy wax nag moom xam naa dama yaakaar nag xëy na gaa yi dañuy am aw temps waru leen dikkal léeg-léeg moo tax léeg dañuy wax loo xam ne xëy na dañuy jàdd rek dañuy moo tax ñuy kii waaye daal léeg-léeg nga dégg ko wax loo xëy daal koo naw lool mu wax loo xam ne yow wax dëgg yàlla ah du sama xel du ko nangu noo ngi siyaare bokk yëpp day jégul dañoo sore nag moo tax fi ma nekk fi mu ne message yi sax mi sa ko mën a wàcc nii te fi ne mini passé na bu dul lool day yéex lool bu wàccee day yéex lool baax na xam naa ba suba ak jàmm rek incha allah wa taala